ji may wax ak yow ci suba bi ma xëyee déposé naa projet de loi boo xamante ni day def peine de mort loi baa ngi déposé naa mi si table kon jàpp naa ni ñaar yooyu yëpp mi ngi seen kaw taal bu ñu ko jàllul yéen noonu sénégalais yi kon jàpp naa loolu ay wax la. man nag monsieur le président yéen askanu Sénégal damaa dégg xale yi Macky Sall yi indi livre blanc man livre rouge laa indi mi ngi nii le livre rouge yi boo ko xoolee jëf ju ñaaw ji Macky Sall de fukki at ak ñaar yëpp mu ngi ci livre bi. dinaa ko publier incha allah fan yi armata dinaa si wax ak ñoom léegi le livre rouge bi bokk na si le scandale judiciaire scandale foncier emprisonnement torture assassinat manipulation loolu Macky Sall moo ko def ci réew mi. Macky Sall en 2012 ba 2024 jàpp na Cheikh Béthio tëj ci kaso bi jàpp Karim Meïssa Wade tëj ci kaso bi jàpp Khalifa Sall tëj ci kaso bi. jàpp Cheikh Abdou Bara Dolly mii wax a yow tëj ci kaso bi jàpp Aliou Badara Ndaw bu Kaolack tëj ci kaso bi jàpp doomu Serigne Mourtala Sëñ Touba tëj ci kaso bi jàpp Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye tëj ci kaso bi jàpp Mbaye Touré jàpp 1600 détenus politiques rey maanaam 86 personnes Macky Sall rey na leen tey jàpp naa ne jëf ju ñaaw jooju ñu leen ko def kon yéen amutu leen sañ-sañ amutu leen àq amutu leen yelleef pour wax li nga xamante ne mooy si baatu askan wi monsieur le ministre maa ngi lay yóbban si président de la République boo demee neel président de la République honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly nee na le 12 septembre na tas assemblée nationale ba pare mu jàpp leen tëj si kaso parce que loolu ngeen mbirtoo yéen a sàcc xaalisu réew mi yéen a toroxal askan wi yéen a toroxal kilifa diine yi yéen a nangu seen passeport diplomatique yi ba pare ngeen bëgg nag dëgg fi toog di toroxalaat askan wi loolu duñ ko accepté tey duñ ko accepté ëllëg kon monsieur le ministre yóbbante la boo xam ne seen demande sociale pour le peuple sénégalais mooy nan tas assemblée nationale ba pare ñu jàpp leen tëj si kaso bi parce que ñii waruñu ñoo dox yéen wurut leen dox si dëkk bi yéen a sàcc xaalisu réew mi yéen a rey nit ñi kon jàpp naa ne tey Ousmane Sonko gàcce nga laam Bassirou Diomaye Faye gàcce nga laam su wér jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci. La parole est à notre collègue Nicolas Ndiaye, suivi de Abdoulaye Wilane. Monsieur le Président de l'Assemblée nationale,